فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu ko ziyaare kilifa yu tedd yi ñu fekk ci barab bi di am mbégte lool ci jataay bi muy jataay boo xam ne nii jataay bu diine la jataayu liggéeyal Sëriñ Tuuba la ñu am mbégte ci fekke waat lu mel nii ci lu ñu yàgg a def ci loo xam ne nii suñu yëf bopp la nga xam ne tey jii ñun nañ ci am bànneex saa su ne ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ci dem ci wàllu daayira donc la fédération bi nga xam ne moo initié jataay bi di ko taxawal ci chaque période donc muy dajale mbooloo mi di waxtaanee seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna ndax kenn ëmpale woon na Serigne Cheikh li koy yitteeloon mooy mbooloo mi nekk benn jullit yi nekk benn loolu taxoon mu jëloon njabootam gépp tënk leen ci benn regroupement biir nga xam ne nii boobu moo la njabootam waaye diine jëpp la fi diine jëpp ñu ngi ci woon ci regroupement boobu donc gis-gis boobu Serigne Cheikh amoon nag dafay jot nag ci waxtu yu mel nii ñu am njàngat ak taxawaay ci fu ñu toll ci liggéey boobu di gën a soññeewaat bu baax a baax ci moom la gisoon ci wàllu naka lu ñuy liggéey la diine naka lu ñuy liggéey la suñu bopp naka lu ñuy liggéey la àdduna la àdduna dafa am cër ba tax na kon ñëw nañ fii ci taxawaay yu bare bari bokk ci njaboot gi war a teeru gan ñi war a dalal gan ñi waaye ñëw fi tamit ci turu institution bi ñu yor muy conseil départemental Mbacké nga xam ne yëpp jataay yu mel ni rek war na fee taxaw ngir feeñal cofeelam ak taxawaayam ak yéeneem ci jàppale bis yu mel nii kon ñi ngi sant yàlla bu baax di sant sëriñ Abdourahmane Mbacké sant sëriñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy président fédération bi di sant njabootu sëriñ Cheikh yëpp di sant taalibe yi bu baax a baax ci ñëw bi ñëw ci takku ba nga xam ne wane nañ seen taxawaay seen cofeel ci bëgg-bëggu sëriñ Cheikh muy bëgg-bëggu l'islam muy défendre l'islam taxawu l'islam liggéeyal Serigne Touba loolu moo nekkoon taxawaayu Serigne Cheikh yàlla nañu yàlla fayal ñu ko te liggéey bi nga xam ne sooboon na ko tamit yàlla na ko njaboot gi yëpp fu kawe si njot kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي يا فاضلا فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق